alxuraan lépp a ngi ci xam-xamu ñu njëkk ñi ak ñu mujj ñi mi ngi ci alxuraan maa farratna fil kitaabi min shay'in alxuraan mooy li nga xam ne ci la saafara si mën a saafara nit ñi nekk saafara li ñu soxla lépp ci àdduna ak alaxira wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaa wa rahmatun lil muminin yonent yàlla subhaanahu wa taala nee na nit yi alxuraan ñooy sama ñooñ bopp inna lillahi ahlin hum ahlul qurani wa xaas majtama qawmun fi baytin min buyutillah yatluuna kitaaba allahi wa yatadaarasuunahu fi ma baynahum illa nazalat alayhim sakina wa ghashiyatuhum rahma wa hafathum almalaika wa zakarahum allahu fi man inda amul ñenn ñuy dajaloo benn ci néegi yàlla yi di fa wàcc alxuraan di ko nafaralante ndare yàlla wàcc ci moom yërmande malaaka yërmande yi wër leen xéewal yi di leen topp kon nañ fonk jàng alxuraan di ko def lu baree baree bari lépp a ngi ci ku ko topp rek loo bëgg